salaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi j'espère que ni ngi am jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax bon tey on est avec Magdi war a waxtaan ak moom waxtaan bu am solo. d'abord bala ñu xuus si waxtaan bi aimé leen vidéo bi s'il vous plaît et boo leen ko lire ba pare ku ci nekk nga joxe sa avis ci commentaire yi. grand j'espère que tu vas bien. moi je vais super bien. bon alhamdulilah. keroog je parlais avec un ami mooy wax que moom dafa jàpp ne ñun li ñu nekk di def comédie kese la quoi moo tax ma ne kon peut-être ñu bëri xamuñ ne au-delà de ruube gi ak tooñ bi xamuñ ne yenn kàddu yu ñuy yëkkati ak yenn prise de position yi c'est pour défendre nos valeurs. c'est pour encore conscientiser les jeunes à ce que ñu moytu yenn mbon yi fi xew léegi. moo tax du ma tàyyi di ci wax. bul tàyyi de grand. je continuerai à défendre encore et encore. man moom je préfère plus conscientiser. jiitu leen ci sunuy population. surtout la jeunesse. mais wallahi fi nga ko jàpp foofu la. contre les contre valeurs rek. ñoom bu ñu bëggee implanter seen i bon ci xelu nit yi dañuy jël seen temps nank. tempo. step by step. duñ si yàkkamti dara. mën na durer ba 50 ans à 100 ans ba yeneen génération ñëw di ko continuer mais moyen bu ñu mënti def dinañ ko def ba am lu ñu bëgg. waaye ñoom bëgg naa ñu xam ni. boo leen tàyyiwul pour seen yéene duñu tàyyi. te incha allahu duñu bàyyi. ñun particulièrement man. ak man aussi. du ma tàyyi du ma damm du ma dee ci di défendre ak di conscientiser samay morom. conscientiser samay rak. ak samay moromu rak. ak képp ku si xaj. ndax sensibilisation bi su doyul bu ëllëgee ñu baree mën nañoo sanku. te bu boobaa mbaa ëllëg duñ ñu laaj. fu ngeen nekkoon bi fi ñii nga xam ni. ñii nga xamante ne dañu ñëw pour banaliser li nga xamante ne moo ñu tënk ci gémmiñ moo ñu tënk ci làmmiñ ci kàddu. banaliser yi nga xam ne moo ñu tënk ci ay valeurs. banaliser li nga xamante ne moo ñu tënk ci dikko. banaliser yi ñu tënk ci wàllu ngor. banaliser aussi li nga xam ne moo ñu tënk ci diine. banaliser lépp lu bon tout court. doomu aadama nag lu mënti am ak lu mënti doon ginnaaw yàlla moroomu doomu aadama moo ko may. fu mu mënta àgg aussi. ginnaaw yàlla moroomu doomu aadamam la. moo tax parfois dama naan yu bon yi di fi xew yëpp. lu jik njàkk sénégalais yi la. dëgg neexul mais sénégalais yi la. sénégalais bi nga xamante ni boo nee ko yow ku ñàkk fayda nga. xol bi bon mu mer gis ci boppam. sénégalais bi nga xamante ni boo nee ko yow ku waye di nga mu mer. mooy fekk yu waye di jël ko bëgg koo def comme lu am ful la. sénégalais bi nga xamante ni boo nee ko yow da ngaa bëgg lu bon mu gis ci boppam. moom ngay fekk waxuma la mu bëgg lu bon rek de mais dafay dem di ko wëri. fépp fu mën di nekk di ko suivre di ko may doole. te kenn du si wax nag. parce que day dindi stress. nga gis jigéen di exposé cëram ci TikTok yi ñu ne la. day ambiance. parce que ñooñu ñooy dindi seen stress. yow kan mooy dindi sa stress. góor guy jigéen. lan mooy dindi sa stress. ay dàgg sante. ay xastante. ay sosalante. ay yàqante. ay kaawante. ay xaaw yi sutura doomu adama. grave. adduna bu ñu demee ba li nga xamante ni moo war a tiitloo. li la war a énervé loo. loolu bu demee bay neexal sa xol. loolu bu demee bay wàcc sa stress. nga war a xam ne y'a problème. non. grave. le monde part en couille. doy na waar quoi. vous pensez que c'est normal. voilà c'est pas normal. mais ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy def yenn yu bon yi xanaa. bàyyiwuñu xel xale yi nga xamante ni ñooy gis lii quoi. parce que yenn jëf yu bon yi nga attan koo def en public aussi pourquoi. parce que respecté wuñu àq ak yelleef doomu aadama yi s'en fout de ça loolu moo tax seen yoon nekku ci. mais toujours ñun la. grand yaa ngi imaginer à quel point rek le sénégalais la yenn sénégalais yi bëgg lu bon quoi. dañ leen di won lu bon ñu ciy teg seen bët. ba noppi bëgg leen gëmloowaat ne lii nii nekkul lu bon. ba pare sénégalais yi nangu ko nag ñoom. attan na taxaw di ko layal. mais sénégalais dañu neex a manipuler en fait. l'essentiel fii réewu mag ñu baax ñi la. te dëkku valeur la. nañ koo xam ngir yàlla. lillahi wa rasuli. sénégalais yi ngir yàlla. yu bon ak ñu bon ñi ngeen di suivre. amulu leen benn njariñ. c'est vraiment dommage. la jeunesse. s'il vous plaît. en fait ñoom ñoo jar a waxal. pour man seen connexion ba leen ko jëndee war ngeen ko dugal ci lu leen di jariñ. non ñoom bañ na ko bàyyi immature la ñuy wuyoo. non au vrai sens du terme. c'est vraiment dommage. yaa ngi jëf. abonne-toi et like la vidéo n'oublie pas de commenter s'il vous plaît ngeen partage vidéo bi fay ak mooy fay loolu lañu gëm seen ambition.